ñu ngi leen di gërëm fas yéene waxtaan ak yéen ci kàddu yu gàtt muy waxtaan boo xam ne waxtaan bu sérieux la di wax ni dama bëgg yéen ñëpp ngeen gërëmal ñu leader Yewwi Askan Wi ndax jàmbaar lañu ma bëgg ngeen defal leen acclamation spéciale parce que xam nañ seen coono waaye dama bëgg ngeen xam ni leader yi ngeen gis seen coono commencé wul tey waaye mi ngi commencé depuis ay weer ci gannaaw bi ñu sumbee waxtaan pour war a mën a ànd ensemble xam ngeen affaire coalition du lu yomb ñu dellu si waat jaar fu jafe-jafe muy fu ñu tuddee investiture nga xam ne ku koy def yow dong rek ak sa parti am problème rawatina boo ko naree bokk nag ak ay parti ku nekk am ay ndawam ñëpp bëgg a nekk candidat ñu def ko ci ay fan yoo xam ne nelawuñu lekkuñu yàlla may ñu ci sutura ba ñu génn ci coalition bi yëngatuwul tasul tey ñu dooraat beneen étape mooy bi campagne bi dooree ba léegi gis ngeen ñi taxawuñu te am na ci ñoom ñoo xam ne ñun ñii ñu ci bëri ci ñun mat nañ ñu ndey wala ñu mat ñu bàyyi waaye lu ñuy def ñoom ñoo ciy jiitu kon dama bëgg loolu nit ñi di ci bàyyi xel parce que jiite yombut jiite lu jafe la waaye ànd ko gën a jafe parce que kenn ku nekk da nga am sa njaboot gi am li mu bëgg loo xam ne mun na waroon njabootu keneen li mu bëgg bu loolu weesoo ñu wax ni dafa jot ñu laaj suñu bopp lan moo waral Afrique nekk ci situation bii mu nekk mbokk yi est-ce que xam ngeen ni Afrique moo jiite woon àdduna yéen ñëpp dégg ngeen waxu Égypte antique Cheikh Anta Diop def ci liggéey bu am solo wane ni civilisation buñ koy wax civilisation ma nga commencé ci Égypte te Égypte boobu nga xam ne ay 7 millénaires ci gannaaw Égypte boobu moo njëkk a tabax lu taxaw ba tey jii soo demee fekk ko fa ñu koy wax pyramide Égypte boobu moo njëkk a def mathématique moo njëkk a def astrologie moo njëkk a def médecine di opérer ay nit te Égypte boobu ku leen wax ay nit yu weex lañu woon waxul dëgg ay nit ñu ñuul lañu woon nit ñu weex ñi arab yi ñi ngi ñëw Égypte arab yi ñi ngi ñëw Égypte 350 ans après la chute de l'Égypte waaye Égypte bi taxoon ñu wax nit ñu ñuul kuk lañu mel ni man ak yéen les Grecs jóge Europe ñëw doon jàng ci Égypte yóbbu Grèce noonu lañ ko tasaaree Europe romains yi jël ko keneen jël ko ba ñu egsi fii waa léegi lan moo tax 8000 ans plus tard lan moo tax tey adduna bi yëpp xeeb Afrique xeeb nit ku ñuul lan moo waral loolu bu leen ko dama bëgg ñu xam ni suñu bëggee régler suñuy problème il faut ñu dem fu sori am nañu président yu bon dëgg la waaye loolu dafa mel ni dono la boo xam ne dafa jóge fu sori di wàcc mooy lan moo tax à partir de l'époque médiévale ndax ba bi ñuy am empire du Mali empire du Ghana ak keneen kenn ëpp ñu woon doole ci àdduna lan moo tax à partir de période médiévale ñu commencé di suux di daanu ba tey jii waxuma la sax ñooy dernier ci àdduna waaye nit ñi gisatuñu ci àdduna nit nag boo fàttee sa démb fàtte sa histoire est-ce que xam ngeen li tax chinois yi gëm ni ñoo war a jiite àdduna
parce que chinois yi dañoo gëm ni ñoom ils ont 5000 ans d'histoire bi ñuy tabax la muraille de Chine Europe ñi ngi woon ci lëndëm bi bi ñuy def commerce soie Europe mi ngi woon ci lëndëm bi te loolu dëgg la moo tax chinois dafa gëm ni yàgg-yàgg mooy dominer àdduna te fi mu ne nii 2028 ñu rattrapé seen retard militaire seen retard technologique te ñooy la première économie du monde actuellement waaye xale chinois bu am 8 ans boo ko waxee mu ne la ñun depuis 5000 ans ñoo jiite woon àdduna ñun suñu histoire dafa mel ni mi ngi commencé ak colonisation li jiitu woon loolu lan la dama bëgg tey kenn ku nekk ci yéen am fierté gëm ni du tubaab du japonais du chinois du allemand du anglais du keneen du américain amul ku ñu ëpp xam-xam amul ku ñu ëpp fit amul ku ñu ko war a gën a bëgg suñu bopp te loo gis seneen mën nañu lu raw foofu li manqué nag dañuy wax ni ñun li ñu manqué mooy détermination dañuy wax mel ni nit ku ñuul dafa gëmul boppam waaye bu ngeen fi toogee 4 heures ba heure bi gëm ngeen seen bopp ndax ñun joxuñu leen fukki dërëm pour ngeen ñëw fii kon gëm ngeen seen bopp gëm ngeen projet bi ndax jaadu na nag gannaaw détermination bii ngeen wane mais détermination bu ko raw ngeen wane fii ci mois de mars Macky Sall gannaaw bi mu faagagalee Karim Wade dellu si faagagal Khalifa Sall ne moom rek mooy doon kuy di mbëkke ne day faagagal Ousmane Sonko yéen a jóg ne du fi amee kon léegi est-ce que jaadu na ñu def sacrifice yooyu yëpp fukki bakkan ak ñeent rot ci xale yi wane ci taxawaay boo xam ne mag ñi toog seen kër di ñaan est-ce que jaadu na ñu jaar foofu yëpp dellu si naan ñi ngay woteel Macky Sall tappalekat bi est-ce que loolu jaadu na parce que li xew mois de mars pour ñu mën koo concrétiser wane ni jëlaat nañu suñu destin en main parce que mois de mars du Macky Sall rek waaye li ne ci gannaaw Macky Sall ngemb ko mooy intérêt étranger yi nga xam ne moom la jiital ci intérêt réew mi ba tax mu jaay géej gi ba mool yi amatuñu jën ba tax mu jaay suñu pétrole jaay suñu gaz jaay suñu zircon jaay suñu suuf wax naa ko barki démb ci benn meeting ba léegi waxuñu de te xaamaan boobu taxawoon fii ne day suul yoonu Yewwi Askan Wi xaamaan boobu nga xam ne doomu Mbuur la ne moom mooy suul Yewwi Askan Wi nee naa leen fii ci yéen ña ngi fay jaay 150 hectares moom xaamaan mooy dox mbir mi mooy jëli xaalis bi pour yóbbu ko ci Macky Sall kon ñooñu tey ñooñu amul benn Sénégalais boo xam ne war naa yéenewaat di jël kartam di ko jox ñooñu loolu nag ñu bëri dañ naan 2024 la loolu erreur d'appréciation la changement bi dafa commencé au mois de mars ñu war koo firndeel dans les urnes le 23 janvier 2022 loolu mooy enjeu bi ñu bëgg nag moom Macky Sall ak ñi ko ngemb mooy tubaab yeeg ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko gënal sénégalais bu ñuul kuk ñoo ko gënal sénégalais bu weex bi sax ndax sénégalais ñëpp ko bokk dama ne tubaab Macky Sall boobu su ngeen bëggee mu abal ñu ndax bëgg ngeen ko ñu bëri lañuy wax 3e mandat man gëm naa ni Macky Sall téeméeri xelam meetu ko mu xalaat 3e mandat waaye yemul ci ñu ne Macky Sall bàyyi na 3e mandat waaye Macky Sall waruñoo imposer kan mooy nekk 5e président de la République au Sénégal Macky Sall mënuñu fee tegal ndawam waaye Macky Sall ak ñi ko ngemb te ñooñu di leen yónni naan leen dem leen ngeen embargo Mali foog ngeen ni jaadu na ñu ne Sénégal mi ngi embargo Mali tey nee nañu ki ne woon président Mali génn na fi jóge na fi yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko léegi ñoom naka la ñuy def pour dem jaale ji Mali ndax liy yoon mooy président bu faatu
ñoom ñëpp dañuy takk seen avion dem jaare ji ñoom ñoo ne embargo nañ naka la ñuy def pour dem Mali jaare ji kon ma bëgg leen sensibiliser ci benn mbir enjeu bi dootul Macky Sall 3e mandat am déet mais Macky Sall dañu imposer kan moo war a toog fii gannaaw moom fii gannaaw moom Yewwi Askan Wi la ñuy dénk réew mi ci kattanu yàlla ma sopp ma daaneel nag wax leen ni waa jooju borom ndel boobu xaamaan nga xam ne politique na 50 ans musul gagné benn bureau de vote ku politique 50 ans musoo gagné bureau de vote ñëw fekk coalition bu toll nii nga xam ne ñi fi nekk ñëpp mus nañu gagné seen dëkk nga ne yow yaa leen ni suul li tax mu wax ko nag xam ngeen lu mu doon ci évaluation bi ñi doon def ci seen dialogue boobu dañu ne léegi la ñu bëgg mooy pour nit ñi nekk candidat ci élection législative day jaare ci li ñuy wax le parrainage des élus mooy léegi maire yi ñoom ñooy parrainer kan moo war a mën a nekk candidat pour élection législative au Sénégal loolu duñ ko nangu muy benn waaye loolu moo tax ñuy rey seen bopp parce que jàpp nañ ni ñoom suñu gañee mairie yëpp kenn mënatul nekk député ku dul ñoom soo demee dëkk yi def parrainage dañ ne kenn ku nekk élu bu nekk maire bu nekk mun na parrainer nangami nit mais ñoom li ñu bëgg mooy gannaaw bu ñu juuj njaacee ba gañe mairie yëpp ñu bind ne maire bu nekk benn nit rek nga mun a parrainer benn liste rek nga mun a parrainer bu ko defee la ñu bëgg ñoom ci ni ñuy def ci lu daganut ci lu jaarul yoon ba jëlaat réew mi ñu jaaree ko seen tapandoo yi ni ñu defoon parrainage en 2019 est-ce que loolu nañ ko nangu moo tax enjeu élection yii dama leen ko ñaan les jeunes ñun jaral ngeen ñu lu ne billahi ñun politique ñu ngir suñu bopp man soxlawuma dara ci politique te ñi fi nekk ñëpp gis ngeen Aïda Mbodj mi nekk na ministre ñaata at bu ngeen demoon këram gëm naa ni ci bëri ci yéen seen kër moo tane këram kon kooku musul jël dërëm bu moomut noonu la ñëpp mel fii kon ñun politique jaamu yàlla la ci ñun dañu gëm ni julli ak koor ak aji màkka ni mu bëree yoon sonn ngir sa askan baax noonu la bëree yoon loolu mu dugal ci politique moo tax mbir mi dañoo bëgg mu jaral leen les jeunes bëgg Ousmane Sonko bëgg Yewwi Askan Wi lu baax la waaye am sa carte ba su vote bi 7 heures du matin mu fekk la fa nga voté ba pare toog sécuriser vote bi parce que ñoom ay sàcc lañu loolu moo ëpp solo lépp bu ngeen ko defee nag ba jox ñu dëkk yi juin ngeen jox ñu assemblée nationale 2024 ñu bale leen bu boobaa yéen wàccoo ngeen ak ñun wallahi dama ko waat di ngeen ne xamuñu woon ni mën nañoo yore réew ci yorin bu rafetee nii loolu lañ leen di wax ñu ngi leen di gërëm di leen sant salaamaaleykum maa ngi daaneel nag dama ko naroon fàtte maa ngi daaneel nag dañ leen présenté ay candidats yoo xam ne ay gor lañu seen loxo set na bëgg nañu réew mi ay patriote lañu ñaar ñii ñu leen présenté ndax ñii di ngeen leen jëndee candidat yoo xam ne man nee naa leen man fonctionnaire la kii di compétir ci mairie bi maag moom ñoo duggandoo ENAM ba ñuy dugg maa nekkoon major xam ngeen ENAM nu mu doxee ñi jiitu ñooy tànn fi gën a baax muy impôt domaine douane trésor ñoo gën a baax payoor moom bokkuloon ci ñooña tey fonctionnaire kese la ab fonctionnaire bu andi ay millions wala ay milliards di ko joxe bu leen posé wu 100 000 questions dafa dégg xaalisu réew mi waaye moomu ko ñun nag dañ leen présenté ay candidats Cheikh Tidiane Youm xale la de waaye ku toll ni sëñ Moustapha Sy bu ko wóoloo ba jiital ko xam leen ni xale bu mën a ànd ak ay mag la maître Tall ba may ànd ak moom ba may ànd ak magam daan ko fekk fi ma ko fekk boobu nekkagul greffier bay nekk avocat waaye gor la
ndax valeur yi ñu partagé woon moo tax tey mu ñëw ànd ak man te munoon na nangu liñ ko proposé nañ ko mu nangu rek ànd ak ñoom ñu jox ko contrat état muy fayee ko ay centaines de millions en tant qu'avocat mu laaj ne leen man Pastef laa gëm man projet bi laa gëm ñii nag ku leen jiital doo am déception maa ngi leen di gërëm bu leen dem nag maa ngi leen di ñaan ngeen may ñu 5 minutes parce que Cheikh Tidiane Youm mi nga xam ne mooy jiite ci liste départementale bi moo war a tëj ndaje bi parce que mooy borom kër gi ñu ngi leen di gërëm leen sant merci. Merci à vous, Président Sonko. Merci, Gerengendem. Donc, sans plus tarder, nous allons donner la parole à M. Cheikh Ahmed Tidiane Youm, qui est le candidat au conseil départemental de Mbour, qui représente aussi Serigne Moustapha Sy au sein de la conférence des leaders.